mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte contenté ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen émission man ak yow comme ni ngeen ko xamee rek saa su nekk dañuy ñëw ci thèmes yi nga xamante ni souvent dañ koy gis muy nit ñi di ko dundee mu nekk loo xamante ni souvent day jaaxal ñu bëri ba tax na tey li ñuy fas yéene waxtaanee muy ci premier numéro bi muy émission bi nga xamante ne mooy man ak yow mooy dañuy gis sëy yu bëri dañuy gis ni day tas ndaxte li koy tas ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy waay dencante day dem ba ci biir bu divorce amee da leen ni jaaxal ndaxte bu ñu xoolee tey Sénégal sëy yu bëri yi ko tas gis nañ ni bu ñu xoolee loxo moo ci nekk ndaxte góor gi nga xamante ni da nga takk sa jabar def ci xaalis confiance am ngeen dem ba sëy am ci nga xëy suba fase ko nga demaat ba ci biir di regretter ñu bëri ñu ne est-ce que loxo amu ci ndaxte nit ki boo demee ba tànn jigéen takk ko nga dem ba ci biir divorce am après regret di am day nekk loo xamante ne lu doy waar tey moom lañu fas yéene waxtaanee lan moo waral divorce yi ak lan moo nekk ci biir ak yan secret moo ci nekk ba tax na divorce yi ñu gis ni dafay gën a bëri saa su nekk mu nekk loo xamante ne lu doy waar la ba tax na tey comme ni ngeen ko xamee rek ma ci ànd ak sama gars yi nga xamante ni saa su nekk xàmmee ngeen leen ci chaîne muy ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Gora Cissé ak Karla ni ñuy def rek mooy damay bàyyi El Hadj mu nuyoo ak internautes yi après Karla nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi El Hadj maa ngi lay nuyu. merci Dame ñu ngi lay fay bu baax di fay ñëpp ñuy safoo IM Télé International Média TV di nuyu tamit suma doom Karla di nuyu li salaam mi nekk ci technique bi moom ak Amir di am mbégte nag ak kontaante ci première numéro bi jërëjëf mbokk yi xarit yi muy El Hadj gis ngeen ko ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni nuyoo na ko ngeen xam ni moom aussi tamit macha allah gars yi dañuy rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne mooy xam-xam ma bàyyi rek nga xamante ni Karla mu nuyoo. Dame maa ngi leen di fay bu baax a baax di am tout le temps contenté di nekk fi ak yéen maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy ami internet yi sans yéen duñu dem yéenay tax ñun ñuy sonn saa su ne donc ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax maa ngi nuyu ki nga xam moom mooy sam papa monsieur Cissé di nuyu ki nga xam ne moom mooy Amir ak Lil Salam bu ko defee Dame après xam naa ci kanam ñu gën a xuus ci waxtaan bi. merci beaucoup Karla du yàgg comme ni ngeen ko xamee rek damay ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Cissé. Cissé yaa naa ñoo déggandoo tey thème bi nga xamante ne moom lañ jël. muy dañuy gis ni divorce yi dafa bëri si biir néegu sëy yi. mais bu amee toujours waaye dencan ji dañuy dem ba si biir ñu gis ni day am ay regret lan nga jàpp ni moom moo waral divorce yi. waaw Dame jërëjëf léeg-léeg cause divorce nag dafa bëri. léeg-léeg mer bu yàgg. boo xamante ni ñoom réglé wuñ ko ku jigéen ki manque de confiance boo xam ne amatu ko si ku góor ki wala ku jigéen ki tamit fexe ba amatul confiance jëkkëram bi ñu parce que tamit sëy moom confiance la. mooy ñu wóolante bu demee ba am benn déception boo xamante ni am na ci ku góor ki wala am ci ku jigéen ki même bu ko ku góor ki convaincre ku jigéen ki bu dee nekkul koo xam ne kuy fàtte la loolu dafay dellu siwaat ci xelam mu koy rappeler ku góor ki tamit mun na dem ba benn moment affaire boobu mu xam ni kii carrément mënul fàtte mu jéem ko convaincre mënut a convaincre ku jigéen ki tamit bu jëlee décision sëy boobu pour mu defaru dafay jafe aussi tamit ku góor ki mun na gis lu ko nakari ci ku jigéen ki mu gis ni loolu tamit mënul dem ak moom seen communication mënatul dem ku góor ki tamit gis ni mu libéré ku jigéen ki beneen bi tamit léeg-léeg ñoom ñaari waaye dencante yi ñu au lieu que ñu war a mën a nekk ñoo xamante ne dañoo war a régler seeni problème mu am ay influence ci biti ñuy influence ku góor ki ci soxnaam léeg-léeg famille yi dañ koy def sa soxna si ku góor ki tamit jàpp ni moom waratu jël responsabilité am li ñu koy wax ci soxnaam mu nekk góoru benn nopp mu topp ci loolu sëyam daal di tas ci loolu wala mu commencé indi détail yoo xamante ni soxnaam ni mu ko fonkee woon loolu dafay des loolu la daal léeg-léeg yenn déception yi nga xamante ni dina am mooy waral bu demee ba màgg mooy ay problèmes yu ñu réglé wul loolu mën na dem ba egg ci li nga xamante ni moom mooy tas sëy bi bu dee nag seen bëggeel dafa dëggu nga gis ni première bi dina tàng dina metti dina jafe-jafe yi dina metti mais ñoom ñaar ñooy àndaat ak seen bopp parce que liy sukkat sëy moom moo nekk ci biir muy mbëggeel bi
ak sincérité bi ak fidélité bi nga xamante ne am na seen biir même bu demee ba sëy bi divorcé am da ngay gis ni dañuy làkkatuwaat di gisantewaat fekk ñoom ñaar seen biir amuñu problème mais détails yi nekk seen biir dañu waroon ko régler détails yooyu la ñu réglé wul ba ñeneen jot si ñooñu nag bi ñu ko jotee ñoo exploité affaire bi sëy bi daal di tas. mais jàppoon ni tey sëy yu bëri am jàppoon ni loxo am na ci mooy maamën yi mooy sëriñ tu affaire parce que da ngay gis góor boo xamante ni dafay fase jabaram dem ba ci biir di ko regretter wala nga gis jigéen boo xamante ni dafay ñaan baat dem ba ci biir di ko regretter parce que lu tax ma wax loolu mooy souvent ki nga xamante ni ànd ngeen daan ngeen am problème di déggalante mais da ngeen dem benn moment boo xamante ne kenn dootul mën a muñal sa morom si dara est-ce que jàppoon ni sëy yi léegi maa mën da see xaw a bëri ba tax divorce yi waa Sénégal loolu am na fi da ngay gis benn sëy carrément sëy boo xamante ni jekku na ci defaru jekk na ci ànd mu am lu fa jaar loolu nag bu fa jaaree léeg-léeg ñoom bu dee tey ku góor ki moom deful effort pour protéger sëy bi parce que tey mag yi sax da ngay dégg dañ la doon wax naan la kër jigéen dañ koy toogloo ci biir kër jigéen tamit dafay fexe ñu ñaanal ko ak borom këram mais loolu tamit boo amul toogloo woo sa soxna ëllëg ki nga xamante ni yàqkat la parce que am na ñoo xam ne tey Sénégal fii lenn rek la ñuy def mooy benn sëy bu juboo bu déggoo ñaari couple yu ànd defuñu lenn lu dul tas couple boobu nga gis sax jigéen boo xamante ni dafay xatraay carrément ne la kii du toog ci sëy wala tey benn góor boo xamante ni carrément dafa lay eenal wala nga am la ngeen jote mu ne la doo téye soxna mais yooyu tamit dafay am fii la ñu dëkk da nga koy gis fii Sénégal moo xam ne carrément dafa am koo xamante ni moom li muy dox chaque jour moom yow yaay adversaire am moom sa defet moom moo ko ne mu ne la carrément doo téye soxna yow doo am jàmm daal doo am jàmm quoi moo tax nag yu mel noonu sama papa dafa ma daa wax mu ne góor wërsëg soxna wërsëg la ci moom quoi du jàmbaar mooy tax mu téye soxnaam mais nag na fexe bañ a këram parce que jigéen tamit dafa am nu ñu koy téye loolu tamit da ci bokk muy wàllu mystique nga fexe ba sa kër nga ñag ko ñag boo xamante ni kenn du mën a jaar foofu ba jaxasoo la ak sa soxna. merci beaucoup mbokki xarit yi muy kàddu yi am solo yi nga xamante ni da ngeen Cissé andi na ko léegi mais Carla lan moo waral tey da ngay gis ni da ngay gën a jigéen yàlla dogul seen diggante nga bàyyi ko fa takk keneen ku jigéen kooku ne la doo am jàmm est-ce que loolu aussi tamit même que góor da ngay nekk ku jigéen nga bàyyi ko fa dem takk keneen ni muy dalee jigéen noonu lay dalee góor mais ñu si bëri dañuy gis ni bu amee rek ki jigéen kooku mën na tourner soit ne comme def nga ma lii dootoo am jàmm est-ce que loolu jàpp nga ni bokkul aussi tamit li gën a tax léegi ñu gis ni mariage du yàgg. bien sûr Dame parce que ce que je dis à chaque fois nit bu ngeen demee tey jii ni ba nekk amaana xëy na peut-être yàlla moo tudd seen ànd après moo tudd tamit seen tàkkaliko mais am na nit yoo xamante ni au lieu que ñu jëm ko xooli côté boobu dañuy xool ni que ku jigéen kii bëgg naa ko de tout mon âme def naa lépp ndax moom un bon jour mu xëy wax ma léegi moom bu fekkee nekk na nit ki nga xam ni amul imaan day jafe loolu pour que mu mën a accepter li ko ku jigéen ki def léegi moom moo koy pousser mu dem ba mu sëriñtu ko ne kii à part man beneen góor du ko jëriñoo de même que côté jigéen bu ko defee rancune boobu moom mooy am da ngay nekk benn zone d'ombre bi nga xam ne yow noirceur mooy nekk sa biir xol ak haine nga ni comme kii def na ma lii donc duma ko bàyyi tey jii ni mu nekk ak keneen da ngay gis ci jigéen yi nga xam dañuy dem tey ba nekk tey seen biir néegu sëy nga gis ku góor ki day continuer di ko harceler léegi bu gisee ni méthode boobu doxul li muy dem defi recours moom mooy ñu dem tey jii ni sëriñcu la dëddale la ak nit parce que gis nañ ko fi bataille da ngay sëy ak nit ngeen bëggante franchement parler mais nga jékki-jékki saa gis ku jigéen ki ne doy na wala nga gis ku góor ki ne doy na nga laaj ko raison pour laquelle mu ne la dara mais man maa bëggatul sëy bi parce que en général noonu dafay demee ci nit yi yamuñu am na ñoo xamante ni mën nañ ko accepter après bàyyi mu jàll mais y a d'autres personnes yi nga xam ne tey jii nii duñ ko bàyyi te mooy impacter en ce moment là divorce yu bëri te gis nañ ni Sénégal instant bi fu mu toll divorce yi muy enregistré par jour c'est énorme te li koy indi des fois manque de compréhension da koy indi en da koy indi leneen ak leneen moom moo tax tey ñu ciy jublu di ci def loolu mais man je me dis que nit ki toll nga fi nga xamante ni sëy yàlla moo ko tudd bu yàlla tudd na ànd tudd na tàkkaliko peut-être xëy na li nga bëgg est-ce que moo gën ci yow aussi effectivement xam nga des fois nit yi duñu xool lool tey mën nga nekk ak nit fekk ki ngay takk gënul ci yow ñi ko bëgg dafa bëri donc dinañ la fexeel ba yow mariage boobu dootoo ko jëriñoo buñ ko gisee ci point de vue boobu je me dis amaan na donc lu bëri nit yi mën nañ ko encaissé mën nañ ko accepter voilà. mais ñu gis aussi tamit souvent tas yi lu koy andi mooy. parce que da ngay nekk jigéen nekk ci biir kër di sëy. mais da ngay gis ni yow ku jigéen ki ci biir kër googu doo fa am jàmm. mooy ñi fay nekk. dañuy bëgg tout le temps bu dee fóot yow lañ koy bëgg de bu dee togg yow lañ koy bëgg lépp si kaw si yow te et puis ba pare non seulement
dañuy jël lépp teg ko sa kaw mais duñ la nangoo muñal dara est-ce que loolu bokkul aussi tamit parce que comme li ñuy wax li nga dul teg sa doom nga bëgg ko teg doomu jàmbur bu yàggee moomu xatraay te bu xatraay rek soo may divorce day am est-ce que jàpp nga ne environnement bi nga xam te ne ñun moom la ñuy sëy est-ce que bokkul aussi tamit li tax parfois sëy yi di gaaw a tas oui bien sûr environnement bi ñu nekk daf ci impacté bu baax a baax donc de ce fait nga tuddee émission bi man ak yow parce que buñ ne sëy tey c'est deux personnes man ak yow mais on voit que Sénégal sëy instant bi nekkul man ak yow mais day doon man ak yow ak ñun léegi nag yow entourage bi ngay nekk en général bu fekkee tey ku góor ki yaayam bugg la dès le début wala ses sœurs ils vont faire tout leur possible ou bien elles vont faire tout leur possible ba jéem a yàq sa sëy loo fa muñ duñ ko gis tout le temps dañ lay jàppee benn esclave li ñuy bëgg ngay def boo ko deful duñ la may jàmm léegi dina dem ba ku góor ki en fait day nekk ci milieu boo xamante ni mënul tànn jabaram bàyyi fameem mënul tànn aussi fameem bàyyi jabaram léegi moom mooy dem ba recours des fois sœuram yi wala ay yaayam di la fexeel def le tout leur possible pour que sa jëkkër tey bu ñëwee dina am benn image boo xam ne si yow divorce lay mujjee wala bu fekkee amuñu boobu recours dañuy dem tey si sëriñ dëdalele parce que tu vois des gens dinañu sëy 10 ans ba 20 ans mais bu fekkee famille ku góor ki bugguñu malgré sëy ngeen 10 ans ba 20 ans am ci ay njaboot du tax ñu bàyyi parce que il faut que ñu séparer leen tant que séparer wuñ leen duñu am jàmm léegi le fait que ñu séparer leen après ñoom il ne pense pas que ni kii tey séparé wu na def nañ le tout ba mu tas mais waroon nañ ci xool njaboot gi bu fekkee jéem nga dès le début mënu leen dara buñ demee tamit ba am doom ngeen bàyyi leen ci luñ nekk xam ni laa kii la tànn jeex na mais duñ ko def après dañuy dem di dëdale ba divorce am bu ko defee xale yi ñoom ñooy gën a sonn ñoom ñooy gën a subir franchement parler je me dis que tey nit bu demee ba ni kii laa tànn comme jabar kii laa bëgg tey comme sama jëkkër je me dis que li nga xam bëggoon ñu koy def sa doom bul ko def doomu jàmbur nga jàppale ko nga jàppale nit ki mu sëy sëyam c'est juste ça man bon noonu laa ko gisee mais environnement bi aussi bokk na ci luy impacté bu baax a baax a baax a baax ci mariage instant bi ak divorce franchement mbokk yi comme ni mu ko waxee rek wax na lu ama solo parce que bu ñu xoolee environnement bi nga xamante ni moom lañ nekk bokk na ci liy gën a impacté li nga xamante ni moom mooy sëy ndaxte bu njëkk ba bu ñu xoolee sa jabar am na yoo xamante ni doo ko ñangoo doo ko sañ a def parce que yaa ngi gis boobaa sa papa ni mu téyee sa yaay mais léegi dañuy gis ni contraire bi moo am mu nekk loo xamante lu doy waar Carla aussi tamit Cissé mu wax lu am solo mooy souvent divorce day am mais ki ciy gën a perte xale bi la parce que sëy bu si doom xasee ba am rek divorce am rek xale bi mooy perte parce que xale bi souvent dafay soxla amour yaayam papaam et puis di leen gis ñoom ñaar ni ñuy dundee mu muñ ci jàng mais dañuy gis ni bu amee rek toujours ñoom ñi nga xam te ñoom ñooy divorcé coow lu muy bëri ñoom sóoruñu xale yi waaw li nga wax lu am solo la daam xale bi chaque jour mooy doon victime même tey ñi nga xamante ne ay sociologue lañ soo leen xoolee soo leen yóbbulee xale même booy nekk école dinañ xam carrément xale yi bu nekk ak papaam ak yaayam ak xale bu différencié papaam ak yaayam sociologue yi yàlla may na leen ci loolu dinañ xam ni carrément xale bi ak papaam nekk dañ ak yaayam wala dinañ xam xale bi tamit nekkut ak papaam parce que tamit xale dafa am loo xamante ne daf ko neex mooy ñuy yóbbu école sa papa jàpp sa loxo sa papa yéegal la oto wala am naa papa xale dafa bëgg loolu quoi léegi nag bu différencié woo ak yaayam amour bi mu war a am ak ni mu war a firee dafay feeñ sax ci wàllu jàngam léegi gis xale boo xamante ni yaayam ak papaam dafa divorcé da ngay xam ni carrément xale bi ci wàllu jàngam moom ak yeneen xale yi bu ñu nekkee day sentir ni yaayam sori na ko wala papaam sori na ko kon nga gis ni même tey islam sax buy wax dafay bëgg ni tey bu sëy doxee ci ñaar dañu war a fexe tout ba sëy boobu bu divorcé am si biir parce que dafa bëri li nga xamante ni moom mooy ay conséquences ci wàllu xale bi la jëm te aussi yar bu baax ci wàllu xale mu nekk ci diggante yaayam ak papaam ci lay dooleel xale ci wàllu yar mais séparation bi bu amee xale bi su nekkee si yaayam sax bu ñëwee tamit ci école bi da ngay gis ni ci wàllu éducation am ak wàllu encadrement am da ngay xam ni kii carrément am na lu ko manqué da ngay gis ni comportement bi mu yor par rapport ak xale yi nga xamante ni moom la papaam nekkoon ak yaayam ñu nekk ak seen papa ak seen yaay da ngay xam ne am na différence loolu nag boo gisee islam alerte bi mu doon def
mooy xale bi fexe nekk ci keppaaru papaam ci keppaaru yaayam. nga gis ne xale bi nga xamante ni sax dafa nekk ndox kese ñu jël ndox mi yóbbu ko ci ay verre mu màggee foofu xale bi nu muy mel day am malformation parce que li gën mooy mu dund ci biiru yaayam tàngoor beeg ak oxygène bi bu génnee mu nekk naturel quoi. nga gis ne xale bi sax bu nekkee crèche tey nekk prématuré ñu dugal ko ci verre yi. da ngay gis xale bi su màggee foofu bu amee tey ay 3 mois 4 mois bu génnee li tax ñu koy jox yaay jeeg papa ji pour ñu koy taf seen kaw di ko kàngu pour mu dolliwaat ko doole pour oxygène bi mu manqué woon ci yaay bi avant bi muy génn ci 7 mois parce que papa ak yaay dañu war a gunge xale ba mu am à l'âge de 18 ans parce que dafa am lu ñuy dooleel ci moom quoi moo tax lu ci manqué xam nga xale bi nga xamante dafa nekk crèche ñu génnee ko moo am 4 mois ñu naan yaay jeeg papa ji teg leen ko seen yaram xale bi pour joxaat ko li nga xamante ni mooy doole kon ñu xam ni tey xale li koy dooleel mooy papaam ak yaayam te kàngo boobu dafa nekk ci diggante yaay ak li nga xamante ni mooy papaam muy oxygène bi manqué woon ci yaay li koy joxaat mooy li nga xamante ni mooy papa ak yaay. mais tey nit ci lan la war a gañee fekk ñaar ñuy sëy nga tas ko soit moo xam mu nekkoon koo xamante ni da ngeen doon génn tolleen wala da ngeen doon génn mu bàyyi la fa takk keneen wala mu nekk koo xamante ni yow moom dala parce que souvent da ngay gis ñoo xamante ni ñoom dañ lay bañ naturellement même boo leen deful dara nit lan la war a def ba toll ci gis ñaar nit ñuy sëy mu ne da koy tas. waaw xam nga li ma wax rek daam gis nga nit dafa war a am benn niveau bu mu toll mooy lépp loo xamante ni sumb nga ko war nga mën a xam ni jeex dina am mais tamit nit bu demee ba kersa jeex ci moom mbon su bëree ci moom kersa day jeex ci moom parce que xolam dafay xomaat léegi nag moo tax yow li ngay rus ak li ngay bàyyi xel moom dootu ci bàyyi xel moom du jàpp ni tey yàlla moo jeexal diggante bi wala situation bi ñoom ñaar ni ñu mel sëy warul am seen diggante parce que da ngay xool yenn relation yoo xamante ni da ngay xam ni carrément yow li olof di wax naan li tas sëy bi nuyoo woon na si ngoro bi yow da ngay xam ni carrément kii jikkoom ak sa jikko mënul dem dégg nga forcé di jéem a dugg ci sëy bi nekkul nga def lay jaral lu ne léegi nag amul ku ciy bénéficié wu même boo ci defee tey lu bon lu mu yàgg-yàgg mën nga leen yàkkal mais ëllëg yow yaay rus parce que nit def am na solo trop mais kii def na xalaat li muy def na nga xam ni yow lépp leb leen nag lu la neex waaye lépp loo leble loolu lañ lay fay tey mën nga reetaan tey mën na doon sa bonheur mais mën na doon sa malheur ëllëg te boo ko tasee boo defee say pexe ba mu tas moom mooy ñëw ci yow ne la ndeysaan yéenewu ma loolu li tam moom moo ko tas mooy ku bukki bu sàngoo deru bëy rek loolu la noonu lay demee mooy ñëw di la reetaan chaque jour di fomp son ronkoñ di jooyandoo ak yow mais nag boo xoolee ba ci biir moom mooy yàq lépp mooy naa fekk rek léegi nag xol bu xomaat mooy demee noonu xol nag bu xomaatee mbonte dafay jeex ci moom te ku keesam jeex kooku moom dafa capable pour def lu ne ngo jërëjëf mbokk yi xarit yi dégg ngeen Cissé li mu wax borom xol bu xomaat yàlla nañu ci yàlla musal parce que ku xolam xomaat moom mooy ki nga xamante ni moom lépp lu muy def ci mbon rek moom loolu motivation lay doon ci moom pour mu gën koo yokk Carla tey ñi ngi koy wax léegi maa ngi koy wax léegi Cissé tey dañuy gis jigéen ñu bëri li tax ñuy tas mooy ñoom seen bopp wala ñuy ñaan baat dañ koy def ba pare di ko regretté waat te bu ñu demee si biir dañuy dem ba sentir ni kat diw moo tas sëy bi nan nga jàngatee loolu. daam ni ma ko jàngatee mooy instant bi ni dañoo toll monde bi nga xam ne je me dis que soxor moo privé ci lépp. parce que tey nit mi ngi sëyam nekk ci jàmmam yow nga ne amaana nga ne yow loolu doo ko gis te instant yi jamono bi dañoo toll foo xam ni nit bu taxawee ne man sama jour mariage du ma lekk. parce que mën nañ ko ci empoisonné. mën nañ ko ci def leneen ak leneen man je me dis après c'est quoi le but. parce que amul benn importance tey nit ki mi ngi sëyam bàyyi ko mais non duñ ko def dañ lay soxaree ba ci say xarit yi ngay àndal. ñoom ñoo la koy def da leen di jaaxal ñu dem tey ci sëriñ liggéey la yàkkal la après tu vois cette personne bu ko defee dem ba ci bi parce que liggéey lu mu jàpp un jour dafay toj. léegi nag bu tojee liy wax ji mooy est-ce que du trop tard da ngay gis nit ki da koy def ne bëggatul gis nit ki damay divorcer par force. li ñu dem ba ci biir après moom mu regretter loolu mais je me dis que lépp tamit nekkul tamit ci duñ ko teg tamit ci base njabar effectivement non am na ci yoo xamante ne peut-être influenceur mais y a d'autres yi nga xamante ne mooy lan da ngay gis jigéen boo xam tey day dugg ci sëy parce que sama morom
Carla elle s'est mariée, Diou elle s'est mariée, Aminata elle s'est mariée. Donc pression sociale boobu noonu nekk ci sa kaw da ngay ne comme samay morom dem nañ sëy man tamit dama ciy dugg. Beaucoup de filles tey ñi ngi dugg tey ci sëy c'est pas parce que dañoo pare pour sëy wala par amour mais dañ ciy dugg juste parce que pour dégg lan alxayri toog photo wu Snap donc je suis Mrs comme ça nanana or que ça n'a pas de sens. Léegi nag li la ci mën a sauver mooy nga dugg ba ci biir li nga doon wax ci góor mu nekk ci moom nga bëgg ko wala amaana tamit ngeen dem ba ci biir ngeen tàkkali ko après nga toog xool xam ne mënoo amati jëkkër bu gën ki nga yoroon léegi bu ko defee après beaucoup de regrets day am. Je me dis que affaire yi dañ koo partager sur beaucoup de plans. Njabar mi ngi ci soxo mi ngi ci et aussi pression sociale aussi mi ngi ci biir. mais mu am loo xamante ni dañ ko ci gis mooy ñu gis aussi tamit divorcé li bokk na ci li tax mu gën a bëri mooy dañuy gis ni respect amatul si ku góor ki mooy nga respecté sa jabar. dañuy gis aussi tamit sa jabar respect bi mu waroon am ci yow dañuy gis ni aussi tamit amatul sa jëkkër danaan la bàyyil nga ni duma bàyyi jàppee ko sa morom sa jëkkër aussi sa kër aussi tamit sa jëkkër rusatul di doxaan wala rusatul aussi tamit di wax yoo xamante ni si sa kanam mu nekk loo xamante ni da ngay sentir ni respect bi waroon am amatul est-ce que loolu bokkul aussi tamit ci li nga xamante ni moom mooy tax sa yi di gaaw a tas muy kersa muy respect. Bien sûr Dame loolu bokk na ci lu baax a baax parce que je me dis que tey ñaari nit bu ñuy ànd même bu du sax sëy képp koy côtoyer donc ko war a respecter d'abord parce que respect fu mu amul je me dis que fi ngeen di jëm du sori. Dëgg la tey góor boo nekkee tey sa biir kër da nga war a xam ni góor nga yow yaay dogal sa jabar aussi daf la ko war a nangul respecter la parce que tey boo respecté wul tey sa jëkkër amaana ki nekk ci biti du ko respecté te góor boo nekkee tamit kilifa da nga war a xam ni ngay comporté woo mais tu vois aujourd'hui góor yi nga xam ni dañuy nekk ak seen jabar manque de respect mënul weesu certes am nga droit am ñeenti jabar mais tey bu ñuy doxaan da ngay gis ku góor ki au lieu que mu dem ailleurs def ko fa da koy def ci koñ bi nga xam jabaram mi ngi fa donc manque de respect foofu lay commencer léegi sa jabar génn di dem marché tasante ku jigéen ki di la def yoo xamante ni après ku jigéen ki bu demee ba mënatu ko supporter day ñaan baatam parce que day ne sama jëkkër bi nga xam ni moo ma war a jàppale moo ma war a suturaal kooku respecté wu ma tey muy ñëw tey ba ci biir koñ bi topp fa ay xale yu ndaw di doxaan ngay génn ñu la ci tendance di la ci wax da koy indi jigéen aussi boo nekkee tamit sa borom kër da nga war a nangu être une femme soumise dëgg la une femme soumise ça ne veut pas dire que da nga war a nekk esclave mais am na cër boo xam ne lii sa jëkkër moo ko moom lii sa famille jëkkër moo ko moom donc nit bu la respecté da nga koy delloo boobu cër mais instant bi nii dañoo toll ci monde bi nga xam ne respect amu fi ñàkk kersa moo fi am réewande vulgarité moo fi bëri et je me dis que loolu bu amee tey ci biir couple du dem comme li ko sama papa waxee sànq nee na lu feeñ ci sëy bi dafa nuyoo woon ci ngoro bi te faale wuñ ko et effectivement loolu moo am des fois je me dis que di nga nekk ak nit di nga xam kii nit ki nii la mel mais tey xam nga ni nit ki nii la mel boo ko mënee jàppale pour que mu génn ci lu mu nekk dina baax trop mais on voit que couple instant bi y a beaucoup de manque de communication da koy indi boo gisee tey manque de communication bu amee rek mooy lu bëri loo xam ne di ngeen dem ba seen biir néegu sëy du ko tenir comme ni nga ko wax manque de respect Dame nekk na loo xam ni moo nekk erreur fondamentale te nekk na ci li nga xam ni moom moo jël dessus ba divorce tey di mën a am mais mu am loo xamante ni xam naa question boobu sax laay tëje muy dañuy gis ni ci biir néegu sëy yi yow cër mi ngay jox sa yaay bi la jur yow mu jigéen ki doo ko jox sa yaayu jëkkër sa yaayu jëkkër aussi tamit bët bi mu war a xoolee doomam du la ko xoolee est-ce que loolu aussi tamit bokku ci li tax sëy yi tas parce que ku góor ki bu demee ba gis ni yaa ngi commencé di manque de respect yaayam day gis boppam mais aussi tamit bu demee ba moom aussi tamit mu gis ni kat sa yaayam cër bi mu jox ay doomam joxu la ko aussi tamit est-ce que loolu bokkul aussi tamit li ñuy gis ni divorce yi di bëri parce que da ngay dem ba xam ni fii xajatoo fi parce que kii xoolee wala bëtu doom wala boog nga dem ba gis ni kat sama yaayu jëkkër bi ma nekkal kat dafa mel ni sama diggante ak doomam
neexu ko daal. est-ce que loolu aussi tamit bokkul ci lii tax sëy yi tas ku jigéen ko aussi tamit nga gis day ñëw ci kër cër bi mu jox yaayam joxu ko yaayu jëkkëram. bu ko yaayu jëkkëram ne benn mu ne ko fukk. su ko defee jëkkëram gis boppam est-ce que loolu bokkul aussi tamit lii tax sëy yi souvent aussi tamit muy tas. bien sûr loolu nekk na cause yi nga xam ne tey daf koy indi parce que man je me dis que tey nga yor sa doom bu jigéen nga yar ko fi nga ko war a yaree jox ko éducation. kooku tey bu demee sëy du am problème bi respecter yaayu jëkkëram parce que d'abord yaayam daf ko respecter. man je me dis que boo xasee respecter sa parent képp ku tolloo âge ak moom da nga koy respecter. mais ce que je peux pas concevoir nga ne yow da nga respecter sa yaay mais yow sa yaayu jëkkër respecter wu kon cela veut dire que genre yow sa base éducation dañ ko fauché carrément. parce que tey nit boo joxee mag cër amul que ça soit muy sa yaayu jëkkër que muy sa tante jëkkër nangam non da nga koy jox respect. parce que loolu lañ la inculqué. mais des fois tu vois que ni yaay yi aussi dañ ci am mainmise. bu ñuy yeb seen doom au lieu que ñu ne ki ngay fekk ji bul ko xoolee bëtu goro xoolee ko man mii nii di sa yaay. mais duñ ko def dañ lay ne demal nga defante ak moom. or que je me dis que tey jii nii parent bu baax booy yeb sa doom waroo ko yeb ci que muy dem di defante ak yaayu jëkkëram. même bu fekkee mère bi muy fekk ji kooku bugg ko mi ngi koy xatal ci biir kër gi ak lu mu metti parce que bu doon sa yaay moo la ko def da ngay muñ nga toog. n'est-ce pas donc moom tam bu la ko defee amal benn esprit de dépassement xam ni kii mag la nga xoolee ko bu doon sama yaay moo ma ko def tey damay toog muñ ko sëy. donc tu fais la même chose man je me dis que tey bu ñu adopté tey boobu comportement amaana lu bëri dina changer. ndax mère bi bu demee ba ci biir xool. après moom dina yedd boppam dina ne kii maa ngi koy def lu ne et pourtant manqué wu ma respect. mi ngi may jàppee comme sama yaay donc c'est ça mère yi aussi tamit bu seen doom yu góor yi tamit indee tamit seen jabar nañ ko téye comme seeni doom parce que bugguñu tey seeni doom bu ñu demee fenn ñu leen di xoolee yenn bëti wala ñu leen di def yenn yi. parce que je me dis que ki takk doomam ki bàyyi papaam ak yaayam ñëw sëy si la. yow kooku nga jur parce que sa doom bu jigéen dafay dem sëy feneen. léegi moom fi muy sëyi ñooñu ñooy ay parents wam donc foofu nga koy xoolee boo ko xoolee loolu rek doo sonn parce que li nga bëggul ñu koy def sa doom boo ko defee doomu keneen tôt ou tard dañ koy def sa doom. je me dis que loolu aussi bokk na li tax tamit tey divorce di am franchement. li nga xamante ni bëggoo ñu def ko sa doom ba pare nga tourné di ko def doomu jàmbur nekk na loo xamante ni effectivement lu doy waar la mais si xam naa question bi may ñëw nii rek moom laay kii nga tàggatoo waale naka nga jàppee ni xëy na bu ñu ko defee parce que du ñuy wax divorce mënul am. mais naka nga jàppee ni buñ ko defee ci Sénégal mën na wàññeeku. waaw Dame am na solo. affaire bi daal fi mu toll nii mooy li suma doom bi wax mooy communication bi. na gën a wàcc parce que kër bu njëkk dafa amoon ndijaay. dafa amoon bàjjan. dafa amoon wujju père corgo. ku ci nekk na nga wàccee sa bopp parce que tey xale yi jubóowuñu seen belle-mère yi. mooy suñu yaay yi. nañu fexe dawalaat compréhension. naka la ñuy déggoowee suñu yaay ñu xam ne tamit ñooñu ci sëy bi la bokk. beneen bi tamit suñu yaay yi ñu xam tamit ñii tamit seeni doom lañ. ñu bañ leen a topp ci seen comportement xëy na bëgg nañ. mais xëy na xamuñu. ñooñu tamit ñu fexe leen encadrer leen jàppale leen xam ni kii carrément dafa bàyyi ay mbokkam ñëw ci samay mbokk te sax li gën mooy ñoom li ciy gën a bénéficier wu. mooy ñoom seen famille parce que ci la ñuy am sët. sët yooyu dafay nekk li nga xamante ni lu jege la. beneen bi tamit xale yu jigéen ñi tamit ñu jàpp ni tamit jëkkër sang la. nekkul li nga xamante ni mooy moroom. parce que soo xoolee génération bi xale yu jigéen ñi dañu jàpp ni tey ñii waruñoo yilif. mais ku góor ki tamit na dawal tamit compréhension. mu bañ a imposer boppam. mu xam ne affaire bi naxante la quoi parce que tey xëy na bu njëkk ki daan takk jabar dafa doon magee ki muy takk lu bëri. mais tey. ci lay takk ay 10 ans la lay magee wala léeg-léeg sax ay 5 ans wala léegi day sax ngeen doon ay moroom léegi nag compréhension surtout ku góor ki war na gën a dawal compréhension di war a bañ a gaaw a réagir surtout communication bi daal muy waxtaan ak moom lu bëree bëri parce que jigéen moom képp ko xam jigéen xam ni muy xalaatee dafa tuuti trop léegi nag comme yow yaa ko ëpp xalaat te dañ la ko jox na nga xam ni carrément kii ñu la jox dafa am ay éducation yu ñuy xaar ci moom yu manqué nga jéem ko renforcer ci moom mais boo ko naree fekk ci comportement bi mu yor rek. ci nu mu mel ci ni muy réagir yow yéen a yem te kon jarul woon ñu la koy dénk. te aussi nañu fexe tamit jigéen tamit ku muy àndal mu am lu mu ko mën a rawee ci raw boo xamante ni bu nekkee ci benn situation bi kooku mën a dimbali ko. parce que tey buñ nee sëy ñaari dàll la muy dàllu gauche ak droite. léegi nag
bu gàllul gauche ak droite jaxasoo moom ku jigéen ki xamu ko ku góor ki na ko mottali aussi tamit ku jigéen ki ku góor ki nekk ci situation bu mu jàppale kon foog ñu xam ni ñoom ñiy sëy dafa am ay objectif yu leen boole te objectif yooyu dañ war a nekk loo xamante ne dañ ci yegg te li ci gën a am solo mooy li sama doom ji wax muy communication nañuy fexe ñaar ñuy déggante quoi loolu moo ci gën a am solo beneen bi tamit ñi desoon ci sëy muy yaay yeeg bàjjan yeeg yooyu ñooñu na ñëwaat ci biir sëy parce que dañoo gis dañoo am benn écart bu yaatu boo xamante ni dañoo seetaan léegi ku nekk dañoo am seetaan boo xamante ni tey su problème amee yaay ne sama yoon nekku si wujju parcorga ne sama yoon nekku si maa ko yéene mais ñooñu tamit waroon bokk ci sëy bi te bokkatuñu si waaw sëy bi bu amee problème ñoom ñu bàyyi leen ñoom ñaari xale kan mooy régler sëy bi doy na waar léegi mbir bi day mujj ñu dem ba divorcé àndaat wala mujj gaay yi naan ko da ngeen a ñàkk fay da fekk ñoom ñaar au fond bëggante nañ mais sëy bi moo laaj encadrement looloo tax bu ñuy takk papa toog yaay toog kilifa yi toog bu demee ba kilifa kër gi mënatuñu régler problème bi am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi si biti kon amoon nañ mbégte bu baax a baax di tàggu ñëpp di tàggu ñi nga xamante ne ñoo doon suivre aussi tamit di la tàggu tamit di tàggu suñu doom bi nga xamante ne mu ngi woon si biir émission bi merci beaucoup mbokk yi xarit yi muy lu am solo ci si solution yi nga xamante ne si sa wax na ko effectivement parce que bu njëkk ba dañ doon gis ni muy yaay muy njaay muy tonton ñëpp doon participer ci sëy bi mooy di la conseiller di la yedd et puis ngay jël repère su ñoom ndaxte mooy li may wax rek bu njëkk ba bu ñu xoolee lu tax mu am sëy yu njëkk amoon solo mooy yow mi nekk ci biir kër gi yaa ngi gis sa papa ak sa yaay ni sëyee nga gis sa papa ni mu téyee sa yaay wala nga gis sa yaay ni mu respecté sa papa ba lu mu ko wax du si teg baat moo taxoon boo mësaan a yor jabar ci biir kër da nga koy téye da nga koy respecté comme sa papa ak sa yaay ni nga gisee ñu leen sëyee mais dañoo gis sëy yi léegi aussi tamit bokk na ci li koy gaaw a tas mooy appartement ndaxte boo nekkee ci appartement yaag sa yaay rek ngeen yaag sa soxna rek ngeen nekk fa dañuy gis ni boo leen amee problème du am ku leen mën a du am kuy ñëw di régler seen problème ñi ngi yëgee problème bi mooy bu ñu yëgee ni tas am na wala am nañ problème fa la waa kër gi di yëgee ni problème am na loolu lépp bokk na si li nga xam te nit ñi dañ ciy war a bàyyi xel bu baax a baax Carla yaa na solution comme ni ñu ko waxee fu ñu nee problème dinañ ñu solution lan nga jàpp ni actuellement nii peut-être xëy na bu ñu ko defee du ñu wax sëy du jeex mais dina mën a wàññeeku surtout aussi tamit ci wàllu jigéen ñi parce que dañuy gis ni léegi jigéen ñi comme ni nga waxee sànq dañuy dugg ci sëy ndaxte sama copine dugg na ci wala ñu dugg ci sëy ci li nga xam te ne moom mooy wàllu matériel mu nekk loo xam te ne lu doy waar la. dëgg la Dame je me dis que bon solution bi comme ni ma ko waxee à chaque fois rek premièrement na communication am après respect ñëw parce que je me dis que avant ñun amuñ réseaux sociaux bariwul amul woon sax. mais suñu maam yi li ñu doon utiliser mooy communication mais je me dis que tey jii nii ñun am nañ chance bi nga xam ne ñoom amuñu ko mooy tey réseaux sociaux bi mais bu fekkente ni danga am loo xam daf la yomb doo xam njëriñam te au lieu que ñu koy utiliser ci lu baax ñu mun ñoo inculquer valeur te je me dis que instant bi la communication gën a yomb mais duñ ko def franchement parler et je me dis que il faut que respect am tolérance am ku góor ki na muñal ku jigéen ki aussi na muñal ku góor ki tey dañuy ne góor sa jabar waru miin sa wax parce que jigéen bu miinee sa wax daf lay yeb góor benn kàddu nga am sa biir kër boo waxee mooy pare nga ci mais da ngay gis léegi sutura amatul nëbbatu amatul boo jotee ak sa jabar boo nekkee tey jii ni muy bëccëg dañ koy wane carrément que dama la mere te avant c'était pas comme ça sa jabar dalay tooñ doo wax nga bàyyi ba guddi yee ñaar kese nga wax ak moom li muy dégg góor benn baat la am jaru sa jabar di miin sa wax jigéen ñi aussi nañu delloo ci seen xel bu baax a baax a baax xam ni sëy du foo parce que sama xarit dem na man tamit damay dem non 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 sëy dafa nekk loo xam ne lu sacré la boo nekkee tamit ak sa jëkkër malgré nekk ngeen ci appartement yaayam ak papam ak famem danga leen di nemmeeku jàpp leen bu ko defee lu mën a am ñoom dinañ mën a intervenir parce que instant yi nit yi toll nañ fi nga xam ni li nga leen lebal loolu lañ lay fay koo ci respecté wul tey jàppee woo ko comme sa yaay jàppee woo ko comme sa sœur bul xaar tey nga am problème ak sa jëkkër mu ñëw di intervenir duñ ko def donc nañu delloo ci xel yi bu baax a baax xam ni ñun ay jigéen lañ nañu fonk suñu sëy fonk suñu borom kër bañ a topp influence ba yow pareegoo nga ni da ngay dugg ci sëy voilà je me dis que bu respect amee communication am jàppalante am muñalante am je me dis que lu bëri dina changer bu baax a baax donc voilà ñi ngi ni tey ci seen émission lii leen indiloon je me dis que xëy na peut-être dina am lu bëri di ngeen ko ci jàng ñu gën a defaraat toogi ni bu ko defee ñu jox leen dig daje ba beneen
ak beneen thème incha allah merci beaucoup. jërëjëf mbokk yi xarit yi Carla ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne wax na ko léegi mook ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek man ak yow nii lay demee saa su nekk dañuy dugg ci biir kër yi dinañ dugg si biir entreprise yi parce que comme ni ñu ko waxee rek Yakalante bi fépp la ci Sénégal ndaxte ki soxor comme bu ñu koy wax rek mi ngi fépp ci biir Sénégal ndaxte di nga nekk ak nit nga yéene ko lu baax moom ndaxte li nga koy wax say problème yëpp di ko yéene lu baax lépp moom yéenewul dara lu baax ci kaw ba suba ba ngoon mi ngi dox rek ci li lay yàkkal te comme ni ñu koy faral di waxee rek nit moom mënoo yéene nit ku lu baax dëgg la nag mën na def ay pexe ba yàqal mais tôt ou tard comme ni ñu koy waxee rek résultat final bi moo am solo tôt ou tard loolu mu def noonu dina reposé wu dina delluwaat ci kawam ba tax na rek comme ni ñu ko waxee également mooy nañ fexe sëy yi ñu ciy sóor doom yi loolu dafa am solo trop parce que dëgg la problème dina am xëy na tas am mais est-ce que après yéen a ngi sóor xale bi nga xamante ne moom après moom mooy nar a ñàkk parce que xale dafa soxla amour dafa soxla papaam ak yaayam ñu koy jege mu leen di gis muy mën a jël repère su ñoom mais papaam ak yaayam bu ñu divorcé rek parce que dañ koy faral di wax xale warul min ñaari kër tey mi ngi fee suba mi ngi fii xale bu ko am rek dina yor ay jikko yu bëri te xale bu yore ay jikko yu bëri rek yaram dina xaw a doy waar ba tax na loolu aussi nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax comme ni ñu koy waxee nag sëy yu bëri ñi ngi gis ni mi ngi tasee ci biir kër yi parce que lu tax muy tas mooy da ngay gis ñoo xamante ni kat sëy bi ñu takk neexu leen ñoom ñu def seen ay pexe ba mu tas def say pexe nag ba tas sëyu jàmbur loolu moom seetaan kook suñu borom ndaxte sëy yàlla moo ko takk si aras boo seetaanee bés boo defee say pexe ba tas ko tamit jàppal ni bis dina ñëw yaag suñu borom nga benn bis topp fi nga xamante ni xëy na foofu laay tëjee mooy gis nañ sëy yu bëri da ngay takk nit ngeen dem ci appartement bu problème amee doo leen gis ku leen jiboole te bu njëkk ba boo leen mësaan nekk ci biir kër ngeen am problème di nga gis sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen wala sa nijaay wala sa papa wala sa yaay ku ñëw ne la kat defee leen nii waxee leen nii su ko defee sëy bi defaruwaat mais gis nañ sëy yu bëri yi nga xamante ne dem nañ ci appartement bu tasee kenn mënu ko defaraat ndaxte li koy tas si boppam waa kër gi pour ñu xam ko sax problème na ndaxte muy yow ku góor ki wala yow ku jigéen ki doo ko nangoo wax ba tax loolu lépp nit ñi nañ ci bàyyi xel tey wax ni rek lu baax rek moo am solo ba tax ne rek comme ni ngeen ko xamee émission man ak yow nii lay demee saa su nekk tey gis ngeen maa doon seeg ki nga xamante ne moom mooy Carla ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé may nuyu bu baax a baax Lille mi nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage ñoom Amir ñoom madame Ndiaye équipe IM Télé bi yëpp ñu ngi leen nuyu dig daje beneen yoon ak seen beneen émission man ak yow